Masya Allah, sering di kontaan bu baax ci jëf ji te dëgg-dëgg sëriñ bi saksu soo koy defal dara man maa ko def mu gis mu wax daan la yow mu koy defal man mii damay sañ defal la ko ni mu koy defalee dëgg-dëgg kàddu googu man sëriñ bi dama ko wax mu nekk lu rëy nag ci man mu nekk lu may bàyyi xel dëgg-dëgg sëriñ bi ne mu ngi kontaan ci mbokk taale bi yëpp ci seen itte seen góorgóorlu seen mahaba seen lépp dëgg yàlla yal na yàlla fay leen ak Cheikh Ibrahim di jégalu bu baax nag ci sëriñ bi yéex a présenté Seydi Papa Diaw mi nga xamante ni léppam baay la bu jeex si baay kat nee naa ko nit ku nekk roy si baay moo nekk nii dëgg-dëgg ñu ko ñaan yàlla bu baax mu yàgg fi lool ànd ak wér ànd ak sutura di jaay Cheikh Ibrahim ñu jox Seydi Ba Xalim mu def ñaan dafa leer ba ñëw incha allah